abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii nga xam ne jataay alquran la téere borom bi subhanahu wa taala di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mboolem noogu fi nit nooy yi moo xam da ngaa xëcc wala da ngaa génne yàlla na ko yàlla def ay milliards yool defar ci sunu àdduna defar ci sunu àllaaxira mën na ko yàlla na ko def. di rafet lu baax a baax jataay bi ñu sant ñu commentaire ci tomb bi sunu mag sunu xarit sunu jëwrin Cheikh Mouhamadoul Moustapha Diop hafidahullah waraa doon waxtaane léegi ca lim waxtaane doy sëkk xanaa bëgguñ cee sagal rek muy sunna ci boppam rôle bu rëy bi nga xam ne am na ko ci lislaam mbokk yi ni mu ko waxee moom sëñ Moustapha day ñaar yoo xam ne mënuñoo tàqalikoo kenn ci ñun mënut a jël alquran teg fee sunna kenn ci ñun mënut a jël sunna teg fee alquran ñoom ñaar dañuy ànd sëg dunu doog a mat mboolem li ñu xam ci lislaam ci ay détail ci am njàngale ni mu ko waxee léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jàngal ni ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon ne xadiisu rasulillahi lillahi qaidun bi tafsiri ayatil kitaabil muqarrabi xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom day moo ñuy wommat jëm nañu ci yàlla fan la koy jaare mooy leeral ñu firil ñu aayay alquran yi nga xam ne moo nekk ci téere bi kon nit ki munta dund teg fële sunna ni mu ko waxee nag mi ngi yaatu léegi lool ci réew mi ngi yaatu lool ca dara wala lu ko may nit ñu ñàkk a jàng ca lu ñu gis dugg ca lu ñu gis gëstu ko ca teguñu seen mbir ci xam-xam amuñ ñu ñuy roy amuñ ñu ñuy déglu waaye ci misaal ku déglu sunna ku ci déglu ku mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day da nga xam ne sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn munta dund di ko wan ginnaaw ba noppi sa dund neex nee na woon day sunna Yonent man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maghrurun yara niqama sa diine lum nuru rafet lum nuru lu baax loo man mën a julleeg loo man mën a jaamu yàlla bu dee réew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam si na nga xam ne day ku waru nga te da nga gis ab sànje da nga gis naqar ak métit bu tiis a tiis a tiis waxaat ni wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin taqili wa naarin la foox ku soobu wut sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne am na lu lay xaar mooy lan mooy ay ceen yu mën a yeewee yu dëgër yoo xam ne bu la yeewee doo rëcc ak sawara it woo xam ne dafa mën a lakke bi naarin la foox waxaat feneen moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wax ne mboolem ñi ko topp fenn la leen jëmee mooy ci borom bi subhanahu wa taala waaye nag jaare ko ci ñaar moo ci téere borom bi alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila allahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu qasha kon ñaar yooyu ñoom mënuñoo ñàkk a taqaloo faw ñoom ñaar ñooy ànd waxaat ne faneen ne zahara lii an i'tisaaman bil kitaab wa bis sunnati al mustafa huwa as-sawaab nee na leer na ma nangi ne day ñaar yi rek moom mooy li jaar yoon mooy lu jub mooy li nga xam ne ku ci jaar da nga mucc ca moom mooy lan mooy jàpp ci alquranul karim ak jàpp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jàngale mépp ci wet googu la ko tënkoon ci wet googu la ko jëme woon kon kum ci doon si ñun war na cay bàyyi xel bu baax a baax ci ne kon nit munta ñëw di la wax ne ñu ab alquran yi la ca nag kay wax ne alquran yi la sax damay wax ne nan la moom day weddi boppam wala des naa jàng alquranul karim le Sëriñ Tuubaa waxoon ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra an surat nañ mi boo fay jàng li borom bi waxoon ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuhaa
waxul ne da leen di nettali waxul ne day du jàng lu dul ne du jàng ci bànni xam waxul loolu de waxul da leen du leen jot li ci bànni xam waaye wa maa yantiqu la wax nataqa aw lammiñ moo koy def moo xam ne ci nit ki lay jógee kon du nettali du am njàng waaye dane lu mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tënk ko ci ab bànneex waaye lu ko borom bi tabaaraka wa taala wax loola kon kooku lu mu indi dañ ko war a roy dañ ko war a jàpp mbokk yi ca ngooy ci bu baax a baax day wax ne nag mbokk yi lu doy waar jamono ji ñu toll réew moo xam ne 96-97% ña fa nekk di ay jullit ñu tuddoo jullit mbir mi ñu di ko woyefal di ko def ay parti ba àgg ci tudd sab sëriñ day mel ne moo ëpp dara gi ci yow ci tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd sab tarixa day mel ne moo ëpp dara gi ci yow ci ñu tudd lislaam ci boppam wala sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax bari na loo xam ne buy am bu jaaroon ci aw tur boo xam ne ab sëriñ la wala mu jaar ci aw tur boo xam ne ab tarixa la kon boobaa dana demee neneen waaye nag li nga xam ne moom moo ëmb tarixa yi ëmb sëriñ si tax ñu doon liñ doon moom la ñuy ŋaññi di ko doyadal te kenn du yëngutu kenn du wax loolu doye dig lislaam la doye du xol la laay wax doye du ngëm yàlla lislaam doye du mukk te loo xam ne lu mat jàngat la li ma jeexal nag mbokk yi mooy solution bi weesuwut nañuy jàngal ndaw ñu nañ leen yar seen nga mbokk yi jamono ja nga xam ne da nga daan tëju ak sa njaboot muy xam la nga koy xamal képp yam fa nga koy yamloo xalaat ya nga koy xalaat loo jamono jooju wees nañ ko kenn mënut tëj njaboot gi kenn mënut tëj njaboot gi xam leneen kon nañ fexe ba dëgëral seen xam-xam dëgëral fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf